الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. waaye qiyaam ci Ramadan mooy lan? qiyaam boobu nga xam ne nit ki ko def day ànd ak ngëm ak sàkku tiyaaba. loolu li muy tekki mooy nit ki day julli ànd ak imaam bi di julli taraawiix yi gannaaw bu jullee julli gee te béréb bi nga xam ne dafa jullee du génn yolleeku dem te imaam bi jugagul, day toog xaar ko jullee ndoog moom ba imaam bi jug mu doog a jug. mën na koo defee ca jàkka ja, mën naa nekk julli goo xam ne it julli mbooloo la, imaam lañ wax, kon imaam mooy ki la jiite. mën na jiite ba mën naa nekk ci jàkka ja moo gën, mën naa nekk ci kër ga, mën naa nekk feneen. kon loolu lay tekki. ko defee boo ko defee ci laylatul qadri julli googu day ànd ak julli gee. boo jullee gee yaag imaam bi nga toog xaar moom it julli ci gannaawam taraawiix yi. ko defee boo ko taxawalee loolu doyul nga def ko ci mbooleem weeru koor yi ba mu jeex. bu boobaa loolu la ñuy woowee qiyaam. laylatul qadri nag dañ ko koo tuddee, am na ñaar yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ li tax ñu tuddee ko. bi ci njëkk mooy liñ ci jublu mooy guddi la goo xam ne guddi yëkkatiku la. yëkkatiku ndax ab dayoom dafa yëkkatiku, nekk guddi goo xam ne guddi gu am dayo la, guddi gu màgg la, guddi teraanga la. ñaareel bi nga xam ne nee nañu moo tax ñu tuddee ko laylatul qadri mooy guddi la goo xam ne ci la suñ boroom di dogale li muy dogale fii lépp loo xam ne ay jëf la, loo xam ne lii am la ci biir at mi. mu nekk daraja joo xam ne bokk na ci darajaatu taqdiir, ci daraja yi nga xam ne mooy darajay dogal bi suñ boroom di dogal. ni ngeen ko xamee suñ boroom azza wa jalla bokk na ci ngëm nga gëmub dogalam mu neex walla mu naqari, te nekk na ponk boo xam ne ci ponk ngëm la. kon ab dogalam dañ ko war a nangu, waaye loolee nga xam ne mooy dogal yooyu maraatib yi nga xam ne moom lañu waxoon ñeent la ngir nit ki man caa àgg. ñeent yooyu ñooy yan. bi ci jiitu mooy suñu boroom tabaraka wa taala xam-xam moom jiitu na ci lépp loo xam ne da koo bind. nga jël loolu moom cundum walla nga xaaj ko, loolu lépp suñ boroom xam-xamam jiitu na ca loola. moom moo xam li nekk, moo xam li nekkul, moo xam ba mu daataan nekk, bi mu ko daataan bind, xam-xamam jiitu na ca loola. martabam ñaareel bi mooy la nga xam ne moom la def ci ay téeréem, def ko ca kaw arsh, nga xam ne ma nga ci ummul kitaab, nday téere yi. lañu fa def kenn du ko far, kenn du ko soppi. amul ay shuruut, amul condition yi ñu fay teg di ko sartal, walla ñu fay tere lii, walla ñu nekk naan lii amu fa, walla lii dañ koo bind waaye kenn amul sañ-sañu di ko toxal lañ fa bind di fa def leneen walla lu ñuy demee. suñ boroom tabaraka wa taala nee na yamxu llahu ma yashaau wa yuthbit wa indahu ummul kitaab. moom day mooy far lu ko neex di saxal lu ko neex, te moom xam-xamu téere boobu ca moom la nekk fu. ñetteel bi di martaba boo xam ne
moom suñ boroom mooy séddale lii nekk ci jamono lam bind moo koy indi ci jamono dogale ko nu ko neex loola nag ci la laylatul qadri dugg li nga xam ne moom la suñ boroom teg ne lii nii lay demee da koo jamonool di ko indi ci jamono maanaa lu mel ne laylatul qadri ca la dugg laylatul qadri boobu danañ ko gis ci kanam foofa la ñuy dogale li nga xam ne mooy am ci at mi fa la ñuy dogale plan bi nga xam ne suñ boroom daf koo teg ci li mu war a doxal ci at mi li war a nekk foofa lañ koy bind bu ma nee plan bokkul ak plan doomu aadama yi ndax suñ boroom lu mu teg dana nekk ndax bi mu koy teg ak bi muy nekke ñooyam ci moom waxtu bi mu koy teg ak waxtu wi nga xamee ne mbir moomu day am ñooyam ci moom ci kanamam ndax foofa jamono day fàddu te it béréb day fàddu suñ boroom di dogal loolu muy dogal di ko bind ci téere di ko bind ca lawxul mahfuuz nga xam ne da koo sàmm alluwa la joo xam ne lañ fa bind duñ ko moo ko sàmm moom suñ boroom tabaaraka wa taala loola di plan bi ma leen waxoon bu wuuteeg plan doomu aadama yii foofa la ñuy suñ boroom di dogale lépp loo xam ne wërsëgu doomu aadama la walla wërsëgu bàyyi ma lépp luy ñëw rek fa la koy dogale ci wàllu wërsëg ci xew-xew yi am fa lañ koy bind fa la ñuy bind taw yi wàcc di fa bind ñiy faatu di fa bind ñi nga xamee ne dañuy dund di juddu di fa bind ñuy feebar di fa bind ñuy wér lépp luy am ci at mi fa lañ koy dogale fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina foofee la ñuy teqale bépp mbir moo xam ne dangaa xereñ ci ndigalu suñ boroom tabaaraka wa taala moo xam ne bu bawoo fa moom la mu nekk guddi gu tedd goo xam ne suñ boroom daf cee teqale leeral ne moo gën junniy weer baat bi nga xam ne moom lañ jëfandikoo ko foofu ci arab xayrun la xayrun buñ ko waxee day taxawaayu afdalu moo gën ndax bu dee ci arab la xayrun afalu tafdil la bu lan axyaru mooy afdalu tafdilam waaye xayrun dañ koo tàmma wax buñ nee baax na ak moo gën xayrun baax na la waaye day tekki moo gën ndax dafay jël taxawaayu axyaru ndax nit ñi dañoo tàmm di ko wax di ci jublu moo gën léegi mu ne moo gën junniy guddi siixa boobu nga xam ne moo am masdar la cosaan la cosaanu baat bi la danañ ko gis ci sharrun nga xam ne bu fekkoon ne da ngay def afalu tafdil di ko gënale da nga naan axyaru kon ni ko ibnu malik waxe nee na wa gaaliban agnaahumu wa xayrun wa sharrun an qawlihim axyaru minhu asharu foofu axyaru minhu wa asharu la muy tekki mooy xayrun ak sharrun ndax bañ ko tàmmee wax xayrun ak sharrun jublu ci axyaru ak asharu booba la jëloon taxawaay booba kon suñ boroom ne laylatul qadri moo gën junni weer gën googu mu gën nag dafa am mbir mu ci nekk foofa suñ boroom tabaaraka wa taala dafa dige mbir mu rëy rëy mooy jéggale la fa dige jéggal doomu aadama bi la jiitu woon ci ay bàkkaaram bu ko defee nit ki
ñu far mbooleem ay ñaawteefam yi weesu woon mu génn mel ne bis ba nga xamee ne moom la ko waajuram mu jigéen indi woon ci àddina walla bokk suñ borom dogal mu jaar ci moom ñëw ci àddina te li ci gën a yéeme ci ay teraanga yu suñ borom defal koo xam ne dangaa dundal guddi googu mooy day far say ñaawteef far say bàkkaar waaye la nga defoon ci lu baax daf koy bàyyi duñ ca laal dara kenn du ko far nga xam ne kooku nga ne lu baax la loo xam ne suñ borom moo ko defal terale ko ñi nga xam ne ñooy taxawal laylatul qadri képp koo xam ne dañ laa jéggal ci laylatul qadri àjjana war na ci yow waaye nag loolu dafa am ay charte ay condition yan ñooy condition yi ñett la bi ci jiitu mooy dangaa war a taxawal guddig laylatul qadri googu naka lañ koy taxawale loola bu fekkee ne ci rakaat yi nga xam ne moom ngay julli amul luñ neñ nangami rakaa lañ war a jullee amul it saari alquran yoo xam ne dañ naan yii rekk ngay jàng la ci ëpp solo du rakaat yi waaye jamono bi nga xam ne moom nga def di ko taxawal moo ci am solo nit ki mën naa julli 200 rakaa kii julli 4 rakaa yoo xam ne ragal yàlla gi ak teewlu beeg lépp xusuux gi day koy mate sëkk nga xam ne bi kii di tàmbali la tàmbali bi muy sëlmal la sëlmal kee àggal 200 rakaam kii àggal 4 rakaam du tee du ko ëpp yool moom mi ëpp ay rakaa kon li ci am solo mooy jamono bi nga xamee ne moom nga toog taxaw di jaamu yàlla loola lañ lay fay ko defee ñetteeli mbir yi muy loolu foofu lañ tolloon kon nag laylatul qadri nee naa leen képp koo xam ne dañ laa jéggal say bàkkaar àjjana war na ci yow kon taxawaay bu njëkk bi nga xam ne moom lañ doon taxaw ci xiyaamul layli boobu lañ wax rakkaa yi ngay julli kenn neewul nangam la saar yi ngay tari kenn neewul nangam la ndax suñ boroom daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhal muzzammil qumi layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila yow mi nga xam ne dangaa sàngu xam ngeen qissa bi ba nga xamee ne jóge na ca xaaru xiraa ak lam fa gis Seydina Jibril booba dem na ba nga xam ne mbir ma diis na ci moom ni nga xamee ne noonu la ñii suñ boroom daan yónni ñoom it lu mel noonu daane leen dikkal naamus googu Jibril Seydina Jibril daane leen dikkal moom ba mu ko dikkalee ca tàmbalikaay ba dafa diisoon ci moom lool ba nga xamee ne dañ ko daan sàng dañ ko daan muur mu ne ko yow mii nga xam ne dangaa muuru dangaa sàngu jugal nga taxawal julli gi lu dul lu des tuuti nga taxawal genn wàll gi walla nga wàññi ci tuuti walla nga yokk ci tuuti te alquran ji nga koy jàng di sàmmoonteeg moom def ko ni muy toftaloo fa ñu war a yëkkatee baat nga yëkkati ko xaraf bi fi ñu ko war a madde nga madd ko fi ñu war a imaala nga imaala ko lu ñu war a xëcc nga xëcc ko ànd ak teggin yi ak njàng mu set nga def ko waaye boo xoolee ca saar woowu fa ca mujj ci suratul muzammil daf na ka inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adna min thuluthi leyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taifatun min alladina maaka wallahu yuqaddiru alleyla wannahaar alima an lan tuxsuuhu fa taaba alaykum faqra'u ma tayassara min alquran
ndax suñ boroom tabaaraka wa taala nee na ko sa boroom xam na ne yow yonent bi da ngay taxawal buñ xaajee julli gi ñetti xaaj ñaari xaaj yi lu ko gën a néew danga ko taxawal nekk di ci julli walla nga taxawal genn wàll gi walla buñ ko xaajee ñetti xaaj genn benn xaaj bi ak it ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak yow yàlla kat moom mooy dogal di xàmmee wax ne nii la guddi gi tolloog bëccëg gi nii la lu ngeen fi liggéey ci guddi gi lu ngeen fi jaamu yàlla lii laa ci dogal nii la toll muy guddi gi muy bëccëg gi loolu nag ba mu ko defee xiyaamul layli bi taxawal gi xam na ne du ngeen ko mën a taxawe dana diis ci yéen ba mu ko defee gannaaw du ngeen mën a sàmmoonteeg moom nam ware mu jéggal leen waaye bu ko defee it ngeen jàng li nga xamee ne moo jàppandi ci yéen ci alquran yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala day guddal fanu ki nga xam ne moo taxawal laylatul qadri guddal na ko kay nan la ko guddale mooy aw fan buñ ko waxee du at yi ngay dund di ci dajale poñetum àddina waaye koo xam ne dund nga ñaar fukki at ak ñeent ak juróom benn weer loo xam ne la ngay dund ëpp na ko ndax buñ waxee loolu mooy loolu lay tollool waaye moom daf ne xayrun min alfi shahrin mooy kon moo ëpp juróom-ñetti fukki at yi ak ñeent ak juróom benn weer yi loola gën fuuf nit ki bu fekkee dafa toog di dajale poñetum àddina ak bànneex yoo xam ne da koy bànneexoo fii ci kaw suuf kon bu ñu waxee gudd fan walla la nga xamee ne moom la at yooyu suñ boroom yokkal ko jaam bi koy jaamu mooy yiw ya nga xam ne moom la fiy def ñu wàññal ko mel ne dafay dundoon loolu ci ay at te it ñooñu nga xam ne ñooy dundal loolu duñ seet poñetum àddina dañuy seet rek li nga xam ne keroog bu leen suñ boroom taxawalee ci kanamam la nga xam ne moo leen fay jariñ buñ tegee ci seen balance seeni jëf diisaay bi muy diis moom moo leen yitteel subhaanahu wa taala ne wal waznu yawma idin alxaqu fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun taflaxu wujuhahum annaar wa hum fiha kaalixuun bu keroogee balance ba dëgg rek lay doon kenn du fekk loo xam ne defoo ko ci ñaawteef ñu sëf la ko duñ la tooñ yàlla moom du tooñ la nga defoon rek nga fay fekk képp koo xam ne bi ñu peesee say jëf la ko diisal mooy ay jëf yu baax ñooñu dey danañ tedd keroog danañ tedd danañ texe ñi nga xam ne seen balance dafa woyof danañ texee di ñooña dey ñoom ñoo sànk te ñàkk seen bopp dëgg ñooña jahannam fa la ñuy sax ba faaw seen kanam yii day yebbeeku sawaraw da koy lakk yuri ko nga xam ne boo leen xoolee seen kanam yi day soppeeku ñaaw tuñ yi ne fodd rëy bët yi yebbeeku paxi bakkan yi wàcc nga xam ne nit ki boo koy xool bakkan bi dana la muur pax yi ñoom da ngay gis pax yi feeñ kanam yi bët yi fi mu war a nekk loolu lépp soppeeku ñu ñaaw a ñaaw te loolu yépp mbugal mee koy waral dajale poñetum àddina ak ay bànneexam xorondoom yi sax mën nañ ko ak janax yi ak gunóor yi
ak li suñ borom bind. waaye ñi nga xam ne dañoo am ngëm am nekk nañ ci maqaam mu gën a kawe ak yitte yu gën a kawe, ñoom day xalaatuñ lu dul dund ga nga xam ne mooy gu sax ga buñ demee ci seen boroom keroog, te loola ña ngi ko mën a amee ci àjjana yi nga xam ne mooy àjjana ju sax. am na boroom xam-xam yi ñu ko firee ne àjjana ju sax la, am na ñu ko firee ne turu àjjana la rek ni àjjana yi ci des amee, lu mel ne firdaws. bu ko defee dundu àddina gi doomu aadama lu mu fi am dana mas a jeex. bu fekkee ne dafay am bànneex am fi teraanga jooju ci bu koy amit bis dana ñëw mu jaxasoog aw naqar. bu teddee tey ëllëg mu amu naqar, am ay metit yoo xam ne da koy dikkal, am tiis, mu am loo xam ne léeg-léeg mën naa ñëw nëxal walla mu xajamal bànneex ba nga xam ne moom la nekke woon ak jàmm jam nekke woon. loolu mooy mbiru àddina. waaye àjjana loolu amu fa, dara du ñëw nëxal sa jàmm jang fa nekke. munoo faa nekk di méditer walla nga nekk fa nekk ci sa jàmm toog dara weñ wuy naaw sax ñëw di la biiw ngir yàq tranquillité bi nga xam ne ca nga nekk. amu foofu loolu amu fa. ñoom waa àjjana laa yasmauna fiha laghwan wala ta'siman illa qiilan salaaman salaama. duñ dégg foofa wax ju ñàkk fayda wala loo xam ne lu doyadi la. kenn du leen weddi ni mu amee fii nga xam ne kilifa day wax am ku jóge ci àll ba kenn xamul fu mu bawoo weddi la mu wax te kenn mënu ci dara. buñ demee ci yoon ñu ne droit d'expression xawma ou liberté d'expression, ni nga amee droit wax la amee droit wax. yooyu amu fa. foofa duñ dégg lu dul jàmm rek. te loolu mooy nuyooyu malaayika yi. suñ boroom nee na wal malaaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar. malaayika yi dañ dugg ci ñoom jóge bunt bu ne lañ leen di duggee. buñ ñëwee di leen nuyu, yàlla na jàmm nekk ci yéen ci li ngeen xam ne moom ngeen muñoon, waaye lan moo gën a neex kër gu mujj gi. kon mu nekk loo xam ne mooy nuyooyu malaayika yi. waaye xoolal loolu nga xam ne malaayika yi dañ ñëw ba jege leen waa àjjana di leen wax ju neex, wax ju teey. bu dee ña nekk sawara ñoom dañ leen di jollu mbeeru taxaw di leen wax ak ñoom ca kaw, woo leen fu sori lañuy toll di wax ak ñoom. xoola ñaar yooyu ni ñu wutee. kon ñu dikkaat ci qiyaamul layli. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ni ñuy taxawale guddi bi nga xamee ne mi ngi xibaar ci qiyaamul layli, nee na xayrul qiyaami qiyaamu daawuda kaana yanaamu nisfa al-layli wa yaquumu thuluthahu wa yanaamu sudusa. nee na qiyaam taxawal guddi bi ci gën mooy qiyaam bi nga xam ne Seydina Daawud moom la daan def. da daan nelaw genn wàllu guddi gi. buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj mu taxawal benn bi, yeewu daal di koy taxawal. daal di xool buñ xaajee guddi gi juróom benn xaaj mu taxawal benn bi. waaye boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam ci lu bari niroo le naag Seydina Daawud noonu nga xam ne noonu la daan xiyaame. ndax aay yi ñu wax sànq feddil na ko, rawatina nag ci laylatul qadri. nit ki bu fekkee ne guddi gi ci as-sulusul axiir min al-layli muy xaaj bu mujj ci guddi gi fa la war a gën a farloo
di fa jaamu yàlla di julli waru koo raw bam toll foo xam ne nag lu ñuy wax saxar mooy waxtu wi nga xam ne day tolloog bu ñu wooree waxtu wi ñuy xëdd di ko alquran waxee wa bil asxaari hum yastaghfiruun bu waxtu woowu jotee ñoom way gëm yooyu ci li ñuy jégglu seen boroom waxtu woowu dafa nekk waxtu woo waxoon naa ko ci waxtaan yu weesu waxtu nangu ñaan kon nit ki bu fekkee ne dafa woor bu tollee ci di xëdd dafa war di ñaan mën nay alterner tey bu fekkee ne daa xëdd tuuti daal di yëkkati loxoom ñaan wala buy waaj a xëdd ndax waxtu woowu waxtu nangu ñaan la naka noonu buy dog naka noonu su fekkee ne dafa julli ba àggal diggante bi muy tooge fajar julli fajar ak suba ba ni jant bi fenke kon mu nekk loo xam ne xiyaamul layli bu ko nit ki defee ba waxtu saxar jot waxtu woowu nag la gën ci moom